veux qu'on fasse du sale déco saxaar chicha c'est ça toyul ma lay wisa maa toog ci lu ñu doon war droit di aas dafa leer da ngeen passé ba mel ni xale leen yoon wi ma ñëw li ngeen cool leen ci man bon di dëgg teg ci bari doole di daan nit ñi joobee du benn maa yore yar bii du ma féete ci kaw jarul laajte ndax xale baa ngi nii fili baay moni baay sourire baay choco baay mignon baay galanterie baay jarul wari feneen ndax xale baa ngi nii feeling baay jonge baay sourire baay cekkite baay doxin baay jekk daal baay jarul wari keneen ndax xale baa ngi nii pourquoi ma lay déranger dam leen yërëm di leen arranger waaye ku mënul muñal déranger wu am son fresh metti nii di gagné fu ne dooley Francis Nganu docteur may faje li ma ci denc du jeex ñaan ma ci njëkk ma may la tuuti nii mais fooy xëccoo dangaa nar a ñaax